asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu neen ko doon toppe fan yi rek muy mbir mi nga xam ne daanaka jërul woon wax ju bari ndax Cheikh Thiam mu ni jégglu na loola moom jërul woon ñeneen ñi di ci wax, waaye boo gisee ñu ci dellu si waat di ci dellu si waat ndax bis bu nekk ñu gis kenn ku génn ci koo xam ne si ñi ngi ko doon xaar ci laneen ak laneen ak laneen, waaye nag lan leen doon wax rek moo di ne ku mel ne Cheikh Thiam ak li mu toog ci ay at, ñetti at yu teg ay weer nga di ko wax ju ñaaw di ko jëme ci yoonu murit, kooku bu jéggaloo rek jeex na. jéggalu la séq ak ñun, ku ko mën a jéggal ko, ku ko mënta jéggal nga xam ne mënoo ko jéggal. ndax man dama doon wax ni sax ñëpp jéggal nañ ko, waaye da ngay déggaat ñoo xam ne si dañuy xam ne ñoom jéggaluñ ko sax faf. ku nekk nag yaa moom sa bopp, ku nekk am nga ci droit, waaye bu nu jàllee loolu moo di ne bu nu gisee yenn kilifa yi mu jaral leen ñuy jël yëf yi day ko def événement, bu boobaa daf ñuy jaaxal ñun ñëpp. te it boo gisee ñu ciy sonn nii, Cheikh Thiam dafa ñoo yàgg a wax di yàgg a def ci xelu nit ñi ni maanaam Sénégal dañuy nelaw, seen bopp yi xel nekku ci, rawatina yoonu murit, rawatina waa Touba, rawatina goney Touba yi. léegi nag faaw kon ñu xamal ko ni nag gone yooyu ngay wax, taalibe yooyu ngay wax, yoon woowu ngay xas di jàpp ni amuñum xel, lii ngay bëgg a def ñoo la ko gën a xam fopp. li muy bëgg a def nii dañ ko gën a xam fopp, ba tax na kilifa gu ci yeewu rek war ngaa tey ci mbir mi, ndax li ab diil la ndax Cheikh Thiam ba mu demee ba nga xam ne bëgg na lii, am na ñoo xam ne ñemewu leen a woo moom, mais am na ñoo xam ne ñeme na leen a woo. moo tax ku kilifa gu fi taxaw naan Cheikh Thiam woo na ma rek, loolu nit da ko war a rusa wax. ndax Cheikh Thiam même ku mu woo na la woo, mais war ngaa rusa wax ni Cheikh Thiam woo na ma, ndax Cheikh Thiam am na ñoo xam ne ñemewu leen a woo. am na ñoo xam ne Cheikh Thiam ñemewu leen a woo, kon ku Cheikh Thiam ñemee woo war nga rusa wax ni Cheikh Thiam woo na ma. sëñ Xaadim Buso mii ci la bokk, waaye ku Cheikh Thiam ñemee woo rek war ngaa rusa wax ni Cheikh Thiam woo na ma. ndax doful moom xam na ñi mu man ñi mu ñemee woo ak ñi mu ñemewuta woo. moo tax am na ñoo xam ni faw mu wut intermédiaire jaar ko ci ñoom pour mu mën leen a jot. foofu la kilifteef di feeñee ba ci ñiy génn di wax ci mbirum Cheikh Thiam, képp kuy kilifa rek war nga rus a génn di wax ci mbirum Cheikh Thiam. Cheikh Thiam jéggalu na aywa jeex la. lan la léegi lan lañ ciy def ay émission di déplacer ay caméra ay ñu lay filmer ngay wax lan la, kon am na lu xew. moo tax moom ci boppam moo tax ñuy sonn nii di ko xamal ni ñi nga doon wax naan seen bopp yi ndox nekku ci, ñi nga doon wax naan amuñu xam-xam, ñi nga doon wax naan yeewuwunu, dan laa bëgg a xamal ni li ngay bëgg a def lépp xam nañ ko. ñi naan li ngay bëgg a def lépp lañu bëgg a xamal ni xam nañ ko. léegi nag ñu njëkke ci goney Tuubaa yi ak li leen Cheikh Thiam wax lépp ci àdduna, lu ñaaw lu ne mu wax leen ko, lu bon lu ne mu wax leen ko, boole nag seeni kilifa bàyyiwul kenn. nga xam ni ay taalibe yoo xam ni ñi ngi liggéey di jëme ci sëñ bi, seen liggéey boobu ñu doon jëme ci sëriñ bi, sëriñ Muntaxa lépp lu xew ci suuf, rawatina jamono diggante Covid beeg marché Ocass ak lakk ga fa amoon ak yooyu, muy jël alal yi ngeen ko doon jox di ci boole alalam di ko delloowaat ci askan wi. kookee la Cheikh Thiam yàq lu nekk, te yéen ngeen daan jël seen alal di jox kookee, muy jël seen alal di leen ko defal fa mu ko war a def, ci université bi, ci Covid bi, ci làkk Tuubaa yi, muy jël alalam di ci def. teewul ñu boole leen ak moom yépp di leen yàq li ñu leen di yàq. kooka moo del si nag am ñu ni
yéen gone Touba yi yéen a taxaw nit na kooko ñëw nekk seenu leader yéen kon mbir mi foofu la nekk gan gone Touba moo taxaw ni moom Cheikh Thiam moom mi ngi xaar Cheikh Thiam pour Cheikh Thiam ñëw nekk leaderam loolu nañ ko bàyyi xel bu baax tiit ñu bàyyi xel ni la ma leen waxoon ni leen mbir mi Cheikh li ko indi moom ci boppam politique la ndax boppam lay politigal wala kaneen lay politigal wala daa am ku ne ci ginnaawam lii bàyyi leen ko xel bu baax te Touba ku ne xam na ni politique bi ci Touba dafa am nu mu tëddee politique bi ci biir Touba dafa am nu mu tëddee am nu mu fa demee am lu bari lu mu jàngale léegi bu ñu jékkee-jékki benn waay jékki-jékki nekk ca Amérique di saaga ba yàgg mu dikk bëgg dikk Touba fas yéenee politique boobu ban xeetu politique la war a doon loolu question la bu may sànni képp ku nga xam ne si taalibe nga rawatina képp koo xam si dëkk nga biir Touba rawatina képp koo xam nga ndaw nga gu dëkk biir Touba ndax yow da nga toog kooko del si waat ak li mu wax sa kilifa lépp wax ko ci yoonu murit lépp wax lu ñaaw lu ne wax ko ci marché Ocass bi mu tàkkee lu ne wax na ko ci wax ju ñaaw di ko jëmale ci seen kilifa di ko jëmale ci goney Touba yi kooka ndax moom ngeen di toog di ko xaar mu nekk seen bu liggéey yéen muy lu ñaaw leneen li ci des li jëm ci docteur Khadim Bousso en tant que docteur en tant que imam en tant que ak fi mu yegg am na ci loo xam ni bu amee sax da nga ko war a rus sa wax ndax damay wax ni Cheikh Thiam képp ku mu ñemee woo ci kilifa ku naan kilifa nga wala nga bokk ci lenn ñu ni ku mu woo war ngaa rusoo wax ni Cheikh Thiam daf maa woo ndax Cheikh Thiam am na ñoo xam ne ñeme wuleen a woo te àgguñu sax ci yenn yi waaye ñeme wuleen a woo ndax xam na leen moo tax ku mu woo sax da nga ko war a nëbb rawatina nag ngay dégg ñoo xam dañ naan na ñëw dañ koo soxla na ñëw dañ koo soxla mel ne moom dafa yor loo xam ne si Touba da koo soxla te Cheikh Thiam rek moo ko mën a am lan la Cheikh Thiam yor wala lan la ñu yaakaar ci Cheikh Thiam lu war a jëm ci Touba lan la Touba soxla loo xam ne si Cheikh Thiam moo leen ko war a jox lii mooy question bi lan la Touba soxla loo xam ne Cheikh Thiam moo leen ko war a indil kon bu déggee ku naan na ñëw dañ koo soxla moo tax kilifa yi ñu ngi leen di wax nan tey ci mbir mi képp ku fi génn di jéem a wax naan da ngay jéem a tatagal Cheikh Thiam wala da nga koy jéem a woo wala da nga koy jéem a campagnal wala da nga koy jéem a defal médiation da nga am ak gone yi problème da nga am ak gone yi problème loolu nan ko bàyyi xel bu baax imam Khadim Bousso nga xam ni borom xam-xam jàng ba àgg ci niveau doctorat am na yu bëri yoo xam ne si waru ci dugg ni ma ko waxee woon démb man dégg na yu bari yoo xam ne si mosuma ci nag wax sax ndax yi am kersa ak fi mu bokk ak li ne ci moom mais boo demee ba nga xam ne si yow liñ la vaar ci liñ ko vaar ci fan yii ci weer yii kenn xamul nu mu toll ci borom xam-xam ci bokk fenn fi loolu dafa mënoon a ñàkk dem ba am ñoo xam dañ koy tudde soi-disant imam lan moo ko fi jar ndax alali àdduna ak ay mbir yuñ dugg yoo xam ne si nit ñi xam nañ ko mbir yooyu nag moom moo law ba tax ku mel ne Cheikh Thiam ñeme koo woo moom ak ñeneen ak ñeneen ñi muy tudd loolu nañ ko bàyyi xel bu baax nan bàyyi xel bu baax loolu am na lu xew te it nag nanu xam ni politique bu Touba dafa am nu mu tëddee woon Touba ak gone Touba dafa am lu nekk ci ñoom am nu fa politique ba tëddee woon moo tax la ma leen ni woon Cheikh Thiam dafa ñëw pour politique bi ndax boppam lay politigal wala ndax kaneen lay politigal ak ndax da am ñu ne ci ginnaawam nanu bàyyi li ma leen wax bis bu ne am lu feeñ ba ma leen danay wax ni leen Cheikh Thiam dafay ñëw pour politique waaye nag kan lay politigal nanu xool ñi mu tàmbalee laxasool kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax lii nag boo gisee ñu koy def dañ koo bëgg a xamal ni ña nga doon wax naan seen bopp yi ndox néewu ci ña nga doon wax naan yeewuwu leen ña nga doon wax naan dinaa leen yee Sénégal dinaa leen yee rawatina waa Touba ñooñu ñoo lay xamal ni tànk booy bëgg a teg am na lu bari luñ ci xam ndegam ñoom ñi ngay xas la nga doon bañ ñoom ñu nangu ko nekki taalibe dëgg taalibe di gëstu di jàng mbindum sëriñ bi di jàng njàngaleem sëriñ bi
yow mi jaarul foofu yaa mën a toog leen yee ñoom danañ la xamal ni ñoom xam nañ li ngay bëgg a def. mbir moom nee naa leen du mbirum xel la Cheikh Thiam ci xel lay wax waaye nag moo tax dañ koy tontu ci xel mbirum xel la dañ ni tekk di ko xaar mbir moo xam ne si moom dafa jéggalu bàyyi de nit ñi ku ko mën a jéggal ko ku ko mënta jéggal nga xam ne mënoo koo jéggal mais nag bëgg forcer nit ñi ci Cheikh Thiam loolu lan moo tax am na lu xew te li ma leen wax rek Cheikh Thiam bu ku mu woo rek am na lu tax mu ñeme laa woo am na ñoo xam Cheikh Thiam ñemewu de noonu te imam Xaadim bu so seen kuréel googu ñu tuddee kuréel gi aar ak a sàmm noonu mag ñi loolu kuréel googu ñun ñoo ko moomoon ñun ñii di wax man nii dama cee bokk ak ay mbàkke ak yeneen ni kilifa kuréel googu ña ngi ko sampoon ñu ngi ko wutaloon sax groupe WhatsApp le 13 octobre 2016 fekk dem nañ fi ay tournée toog nañ fi ak sëñ Abdou Samad toog nañ fi ak sëñ Bass Abdou Khadar dem nañ fi ba ci sëñ Muntaqa doon lijjanti lii ñii saaga ci internet beeg ay Cheikh Thiam ak ñu mel ne Cheikh Thiam 2016 kuréel googu ñoo ko tudde woon kuréel gi sa aar ak a sàmm ndonal mag ñi ba tey groupe WhatsApp boobu mi ngi fi 13 octobre 2016 dañ ko créé woon bi ngeen jëlee tur woowu kuréel googu waxul dara dañ leen cee bàyyi te jàpp ni woon defe ni woon ay li ngeen di wax mooy dëgg ci yéen waaye ndekete kuréel gi aar ñi saaga ak xas yoonu mag ñi la kon moo tax wax dëgg yàlla mën gannaaw jëloon ngeen tur woowu ñu bàyyi ko ngeen buñ sañoon day dox ci tur woowu ndax ñun amuñu lu ñuy xëccoo kenn li nu sosoo ak li nu ñor mooy rek taxaw di aar ak a sàmb noolal mag ñi ñun lu ne dañ ko ci di jël suñu alal di déplacé wu di daje di wootante ay réunion di wootante ay téléphone ba dem fi Touba ba dem fi sëñ Muntaxa jaaree ko ci kilifa yi ma leen fi tuddal walla yàgg na te ñii may wax ñépp ku ci dégg xam nga kuréel googu kuréel gi aar ak a sàmm ndonool mag ñi ay mbàkke ay kilifa yu bare gi ci biir kon ñun li ñuy def caaxaane wuñ ko foye wuñ ko te sëñ Xaadim bu soo yow diggante bii rek dangay xool diggante daaw ak daaw jéeg ak fii ñu toll nii ñaata yoon la fi nit ñi vaar te lan moo ko fi jar xale kilifa bokk foo xam ne si daanaka doy na aw askan ngay dugg ci yoo xam ne wax ju ne dégg nit ñaa ngi la koy wax te lan moo ko waral mooy mbir yii ndax bokk na ci firnde rek maanaam Cheikh Thiam ñemee woo ñenn ñi loolu moo lay xamal ni li ma leen waxoon ci Cheikh Thiam mooy li fi nekk politique ko tax a jóg kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax déplacement yii ñi ciy def di fu ne ñu dem di la wékk ay caméra pour nga wax ngir Cheikh Thiam mais loolu ba Cheikh Thiam di wax déplacé wul woon pour di jël ay caméra di yóbbu di dem ci kilifa yi di leen wax naan leen Cheikh Thiam nangam ak nangam ñu nit ba dëgg ni si ñuy déplacé wu fu ne ñu dem fa di dékk ay micro ak caméra pour ñu wax ci Cheikh Thiam moo tax kilifa gu ciy kilifa na nga moytu loolu kilifa gu fi na nga moytu ñu ñëw di la wax loo ci mbirum Cheikh Thiam képp ku fi génn di wax ci mbirum Cheikh Thiam nit ñi danañ décortiquer say wax te danañ ci leeral lañ ca war a leeral kooku nañ ko bàyyiloo xel ñëpp Cheikh Thiam jéggalu na nanu bàyyi nit ñi libéré leen ku mën a jéggal Cheikh Thiam jéggal Cheikh Thiam ñun nag néewuñu kenn na def lenn Cheikh Thiam xalaata lu dul ko kenn jàmm la na mës di woote moom la na mës a xam waaye nag buñ ñu bëggee imposer Cheikh Thiam ñëw goney Touba yi daan jël seen alal di ko jox sëñ Muntaxa di leen ko defal fa yàlla bëgg goney Touba yooyu ñu bëgg a forcer nit ñi pour Cheikh Thiam ñëw nekk seen leader gan gonek Touba mooy nangu Cheikh Thiam di nekk sa leader koo xam ne yow kii sa kilifa lu ne yàq na ko ñi sës ci moom ak ñi ànd ak moom ak ñi koy jàppale lu ne yàq na leen ko ñu ni ñëw nag tey ñu ni nag kaay leen kii ñëw nekk seenub leader problème bi fii la nekk moo tax ñu di ko xamal ni nag ña nga doon wax naan ma danaa leen yee ñooñu ñoo la fas yéenee yee yow ña nga jàppoon ni amuñu xel ña nga jàppoon dañ leen di manipuler ña nga jàppoon ni seen bopp yi ndox nekku ci ñoo la bëgg a xamal ni ñooñu seeni bopp am na lu ci nekk te insha allahu da nga xam ne ñooñu seen bopp am na lu ci nekk yow mii la sa bopp am lu ci nekkul woon te boo bëggee sa bopp am lu ci nekk da ngay ñëw mel na nga war a mel kon ñu ngi yemale foofu ba bëri neen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh